ad darsu alxaamisa achara lii mooy bindu fukk ak juróom. alxadaau defarkatu dàll. alxidaau dàll mooy comme dàll yi nga seen ci kaw moom la ñu tudde alxidaau. annaalu dàll mooy dàll yi nekk ci suuf mooy ay carax. aljawrabu kawas. alqabaqaabu dàll mooy tam ay xeetu dàll la yoo xam ni lu ci ëpp dénk lañ koy defaree. mooy comme dàll yi jigéen ñi sol ci lay bokk mooy dàlli koket yooyu nga xam ni dénk lañ koy defaree moom lay dugg ci alqabaqaabu. alxaqibatu saak. ashari ak ramli ñooy def dialogue bi. min ayna ci fan ishtaroyta nga jënde haada alxidaa yile dàll yaa ramli yow ramli. min ayna ishtaroyta haada alxidaa yaa ramli yow ramli fan nga jënde yile dàll. mu ne ko ishtaraytuhu jënd naa ko min alxaddaai ca defarkatu dàll ba. ishtaraytuhu min alxaddaai ca defarkatu dàll ba laa ko jënde. mu ne ko bikam ci ñaata ishtaraytahu nga ko jënde. bikam ishtaraytahu ñaata nga ko jënde. ramli ni ishtaraytuhu bi 20 rubbiya ci 20 rubbiya laa ko jënde. ishtaraytuhu jënd naa ko bi 20 rubbiya ci 20 rubbiya waxoon na la rubbiya ab xeetu xaalis la. ash'ari ni ko hal ndax yasna'u dana defar alxaddaau defarkatu dàll yi annaala ay dàll waxoon naa la annaala ak alxida annaala mooy ay carax dàll yi ci suuf. hal yasna'u alxaddaau annaala ndax defarkatu dàll bi dana defar ay dàll mooy ay carax. mu ni ko naam waaw yasna'u dana defar annaala ay dàll wal qabaqaaba ak ay dàll. ci firi mu gàtt naam waaw yasna'u dana defar annaala ay dàll wal qabaqaaba ak ay koket lépp ay xeeti dàll la dégg nga. wahal yabiicu wahal ndax yabiicu dana jaay alxaddaau defarkatu dàll bi aljawraba ay kawas. wahal yabiicu alxaddaau aljawraba ndax defarkatu dàll bi dana jaay ay kawas. ndax dana jaay kawas. ramli ni ko laa déedéet. li anna aljawraba ngir naka li anna aljawaariba ngir naka ay kawas kët minal qutuni mi ngi bàyyi ko ci wëtteen mooy coton. li annal jawaariba ngir naka ay koket minal qutuni mi ngi bàyyi ko ci wëtteen da ko bëgg a wax ni ko déedéet jaaykat dàll bi de du defar ay kawas ndax ay kawas kat wëtteen lañ koy defare moo tax mu ni laa li annal jawaariba minal qutn. mu ni ko wa ayna fan tubaacu la ñuy jaayee aljawaarib ay kawas. wa ayna tubaacu aljawaarib fan la ñuy jaayee ay kawas. ramli ni ko aljawaaribu ay kawas attawilatu yu gudd wal qasiratu ak yu gàtt tubaacu des na ko jaayee fi suuqi ca marché ba. aljawaaribu tawilatu wal qasiratu tubaacu fi suuq. mu ni ko kawas yu gudd ak yu gàtt yépp ca marché ba lañ koy jaayee. Ash'ari ni ko hal ndax aljawrabu kawas at tawilu yu gudd minal qutuni ci wëtteen la bàyyi ko. halil jawrabu tawilu minal qutuni ndax kawas yu gudd yi ci wëtteen la jóge bi maanaam ndax kawas yu gudd yi ci wëtteen lañ ko liggéeyee. ramli ni ko aljawaaribu ay kawas anwaa'un ay xeet la kathiratun yu bari. minha bokk na ca kawas yooya maa kawas yoo xam ni yusna'u des na ko liggéeye minal qutuni ci wëtteen. wa minha bokk na ca maa kawas yoo xam ni yusna'u des na ko liggéeye mina suufi ci ngënnal mooy lu mel ni kawar comme
gëléem yu sëqi rëpp yi seen karaw la buñ ko wattee buñ ko watee loolu suuf lañ ko tuddee yéen a lëg yu sëq yi buñ leen watee seen karaw yooyu ba tey suuf la tudd mooy ngënnal mu ni wamin ha bokk na ca maa yoo xam ni yusna'u des na ko liggéeye minal xariiri ci sooy ma jaaraat ci aljawaaribu anwaa'un kawas yi day ay xeet la aljawaaribu anwaa'un kathira ay kawas ay xeet yu bari la minha ma yusna'u min al qutni am na ci kawas yoo xam ni wëtteen lañ koy defare wa minha ma yusna'u min as-suufi am na ci kawas yoo xam ni it ngënnal lañ koy defare wa minha ma yusna'u min al xariiri am na ci kawas yoo xam ni sooy lañ koy defare waadix ubbil beneen fooy bi mu ni ko waxal ndax alxaddaau jaaykatu dàll bi yasna'u dana defar alxaqibata saak wa halil xaddaau yasna'u alxaqiba Ramli ni ko alxaddaau defarkatu dàll bi yasna'u dana defar minal jildi ci der lum cee defar alxaqaiba ay saak wal maxaafidu ak ay saak xaqaib saag la waaye maxaafis saag ba tey saag la waaye maxaafis li ñu dugal ci poos muy kalpe yooyu da ciy duggaale saag bi ñu ràngoo ci ginnaaw moom tamit yëpp mën na cee duggaale al maxaafida ak ay saag wala ay kalpe maxaafis mooy jamu mihfaza dégg nga xaqaib mooy jamu xaqiba wal ahdiyata ak ay dàll al ahdiya jamu xidaa al xidaau al ahdiya mooy jamu wal xuzuma ak laxasaay téere bu fekkente ni téere bi nga yor xaw nañoo maas raaga def ko ak za wala boog maas ñu raaga kon nanga koy maas ndax al xuzuma wala al xazuma mooy ay ak takkaay wala ñu takk ci ndigg dégg nga alxadaaw defar kat dàll bi yasna'u dana liggéey minal jildi ci der alxaqaay ba ay saag wal maxaafis ak ay kalpe wal ahdiyati ak ay dàll wal xazuma ak ay takkaay Ash'ari ni ko ashkuruka ya axi maa ngi lay sant yow sama mbokk ashkuruka ya axi maa ngi lay sant yow sama mbokk merci beaucoup mon frère ok tadrib li ay tàggatu la imla il faraghil aati bima yunasibu diggante yu wuddi yi yaa koy defar waxoon naa la nag ngay góorgóorlu bu fekkente ni jàng darasa bi dégg nga koy bind ci commentaire yi incha allahu taala buñ gisee axta wala benn xata des na ko defar incha allah nangam yasnaul xidaa wan naala fii ab baata fi dugg boo xam ne yaa ko war a mottali def ko ci yasnau dana liggéey alxidaa wan naala ay dàll ak i dàll ay dàll ak i dàll yëpp ay dàll rek dégg nga kan moo koy defar bind ko foofu yusnau des na liggéeye minal jildi ci der lan lañuy liggéeye ci der li ñuy liggéey ci der def ko foofu alqabqaabu ay dàll yulbasu des na ko sol fii fuñ koy sole def ko foofu nasna'u des na liggéey fii haa ca moom almalabisa ay yére luñ koy defare bind ko foofu yusna'u des na liggéey minal xariiri ci sooy wa suufi ak ngën yusna'u des na ko liggéey am na loo xam ni nangam yusna'u des na ko liggéey minal xariiri ci sooy wa suufi ak ngënnal def ko foofu ada'u danaa teg ada'u bu lo adaa dégg nga ada'u danaa teg fiiha ca moom adawaati samay jumtuwaay ada'u fiiha adawaati ci loo koy teg def ko foofu dégg nga nee na uktub bindal taxta kulli suratin ci ron photo wu nekk bi ma loo xamante looy wax lii ab buse la nga ne buse bii day wax ci sa xalaat gis nga ko ne dafa taxaw
yor ab daggukaay war a dagg yàpp wi li mi def wax ko foofu ci diggante yu mel ni ngay mën a profité gaaw di jumla yi nga xam ne yëpp nga ko xam nga koy pratiquer ngir maanaam nga mën a wax ndax bari na ñoo xam ni jàng nañ sax ba maqamatul Hariri ñiy jàng ba shu'ara te duñ mën a wax arab li koy waral mooy ñoom dul faral di waxantu wala ñuy bindantu waaye bu fekkee gis nga koo waxal daal del faral di wax macha allah su ko defee loolu dana dimbali sa niveau gën a dëgër nga mën a wax arab te doo ci am benn problème kon loolu mooy dars bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di fàttali abonné yi commentaire sem ak partage ñoo ngi leen koy fàttali bu baax ndax dana tax liggéey bi gën a yaatu ñi jotagul man cee jot incha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf